bés juróom ñett jafe-jafe yi. te noonu kuréelub mag ña daje ngir wut pexe mu ñu reyloo Yeesu. booba nag la seytaane dugg Yuda mi ñuy wooye Iskariyo te mu bokkoon ca fukki taalibe ya ak ñaari Yeesu. mu dem waxtaane ak mag ña ngir jébbal leen Yeesu. Yeesu jóge Yerusalem dem ca tundu oliw ya ngir ñaan. ñaan leen ngir bañ a daanu ci ak fiir. Yuda Iskariyo daldi wor Yeesu ndax fanweeri poseti xaalis. Yeesu xamoon na ne waxtu wi mu war a dee ngir bàkkaari nit ñi jegesi na muy ñaan. baay soo ko bëggee teggil ma kaasu naqar bii moona bu muy ci sama coobare waaye na sa coobare am. noonu malaakam yàlla daldi koy feeñu may ko doole. ñaqam mel ni lumbi deret di dal ci suuf. lu tax ngeen di nelaw jóg leen te ñaan ngir bañ a daanu ci ak fiir. Yuda ci foon ngay jébbale doomu nit ki ay noonam. borom bi ndax ñu door ak suñuy jaas yi. léegi nag nañ ko jàpp. bàyyi leen ko doy na. waru leen a ñëw ak jaasi ak yet ni ñuy topp sàcc. daan na nekk ci kër ga bés bu nekk ak yéen te jàpp leen ma waaye léegi seen waxtu la ak jamonoy dooley lëndëm yi. watukat jàpp ko te watu ko. watu leen ko bu baax. soldaar saa nga doon yóbbu Yeesu ca géew ba te di ko ñaawal naan du yaay buuru yawut yi. wax ñu li nar a xew. ba tey yow yaa ngi bëgg a musal ku tedd kii ci lan nga ñu bëgg a musal lu mën a xew yow doo rëcc. gis naa nit ki itam ak nit Yeesu. soxna si xawma kooku. gis naa leen ñoom ñaar ñépp.
ñun ñooy sa jaam yu woyof yi. léegi de ak nga suuf. yow itam ci ñoom nga bokk. déedéet mukk. ci lu wóor nit ki àndoon na ak moom waaw waaw ak Yeesu ndax Galile la jóge. ma ni damal waay may ñu jàmm. man mii xaw ma li ngay wax. Yeesu gestu xool Pierre fàttaliku la ko borom bi waxoon balaa ganaar sab tey jii dinga ma weddi ñetti yoon. ñaani Yeesu nan la ko daan meññal saa su masaana nekk ci jafe-jafe. lu tax ñaan am solo ci biir jafe-jafe. ci yan jafe-jafe la jànkoonteel.